état bop moy dem police wax ak commissaire ne ko nan la appuyer en carburant beut yeen goudi ngeen def cour feu bi goudi le 20h les commandes mais beut ak li dajalo beut ak ken xamul nu mu toll ci luga liko commencer école banté nga wër talibou bes bi jaar baaju naré gadd ga arrêt yaaw jaal garage pot gis nga bo fa jaaré 17h dem 18h comme heure ndogo moy wajjo nit ñi dañuy melni ay yam ci mbéd mi baré fa baré bari ken xamul nu mu toll nga jëgë fofu nga genn palais nga jël côté garage Dakar bor bobu la fa necc ay mécanicien di xey di dajalo ken xamul nu mu toll na nit ñi wax ku leen kum neex na wax ni samba sunu moy wax ma ngay wax ma ngay damay dénoncer xamul ma def ni ngeen xam ko Sénégal dama nekk di dénoncer grand place yi bo jogé fofu nga ñew rond point fama kama koñ samay rakat sama yépp fa la nekk rond point garage Touba boy 17h 18h bo fa jaaré dafa melni sabar gu tass nga rombu fa ñew avenue de la gare nak ba buntu police dama ni ba buntu police la fay tok ken xamul num toll dama fa rombo ni 10h 11h ni ñangay bor bobu taxawalu heure bu mu len nexé fi jakkalo police xérul réseau ba nak dama ko bayyi réseau ba bi nekk côté Odekaf la fay dajé par heure ëpp na 100 personnes voire 200 personnes mais lool nak il faut ñu def délégation dem séti commissaire séti gendarmerie ñu leen mëna jappalé en carburant ak luñu soxla ñu jappalé leen ci ñu wa Louga ñu dem tas grand palace yi nit ñi togi seen kër pendant des jours il faut nous confiner en 15 jours génn nak mënul ñak comme nima koy waxé mais kuy génn nga tak masque bo také masque bo amé gang sol bo amul gang yi bala ngay laal sa kanam nga raxasu ak sabu gel yi baax na trop mais gel yi mëna la protéger boy génn té kuy génn aussi nga fexé am sa gel lool laal nuyo mom arrêté na lool laal nga laal sa gel sa loxo bo démé sa kër nak gel bi mënul protéger affaire bi lu yagg nga raxasu ak sabu raxasu bi da ngay raxasu sa sabu plus de 30 minutes 30 secondes ngay bomb sa loxo yi 30 secondes bir ak biti bomb sa loxo yi plus de 30 secondes soko sorti ndox eau de javel bi nak kenn ko def ci omo bi eau de javel bi kenn ko def ci sabu bi da ngay def à part diluer ko 1 litre eau de javel neex nga diluer ko ak 3 à 5 litres d'eau bo paré nga laal sa ndox sa loxo wa stop coronavirus defaron nan ay lave main garage yi ak yoy ak bir bi nga xamni dañ fay def fa lañ ko fasiyene tek lave main eau de javel mo ci def ak ndox ku raxas wa paré mën nga sa laal au moins